baat bi nuroo na lool ak julli julli di jaamu yàlla goo xam ne yi gën a rëy ci lislaam ci la bokk ëllëg yowmal xiyaam bu ñu xool jëfi nit ki bu julleem baaxee jëf ji jëpp baax bu julleem baaxut mu ñàkk sens lool ndax yeneen jëf yi mën naa bañ a baax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom wax na ko ci alquran ne ko genn julli gu baax dong day tax nit ki du defati lu ñaaw du defati luñ sib bokk na ci li tax nit ki mën a julli gu baax nag xam li muy def lan moo ciy farata ak xam lan moo ciy sunna moo tax ñu bëgg a teqantal tuuti lan mooy faratay julli borom xam-xam yi nag indi nañ ci wuute gu bari waaye lii ma lay indil segge ko ci seen wuute googu mooy yi nga xam ne ñi ëpp ci ñoom dëppoo nañ ci ne benn bu nekk farata la ci julli gi bi ci njëkk waxoon naa la ba ñu jàng njàpp ne la su ma neeti la farata lan moo ci njëkk loo may wax nga ne ma yéene kon faratay julli bi ci njëkk mooy yéene nga yëg ne defoo sport bi ngay sëgg ka siggi di rukkoo di sujjóot da nga koo def mu nekk ak jaamu yàlla ndax lu ko mooy nit dana ko def ni nga koy defee ëpple la sax lu mu ko def ci ay yoon waaye ba mu koy def yéeneem leneen la woon mooy daf doon tàggat yaramam yow bi nga koy def da nga koy def jublu ci jaamu yàlla mooy intention bi loolu mooy yéene kon faratay julli ba ci njëkk mooy yéene bu ñaareel bi mooy kabbaru armal li tax ñu ne kabbaru armal julli gi saa yoo waxee allahu akbar kabbar la tudd kabbaru armal nag mooy kabbar bi nga xam ne moo tàmbali julli gi mooy nit ki yëkkati ay loxoom ba mu tolloo ak ay noppam mu wax allahu akbar door koo wàccee loolu mooy kabbaru armal bu fekkente ne góor la mën naa yëkkati ay loxoom ba mu toll foofu su fekkee jigéen la bu solee yére boo xam ne bu yëkkatee ay loxoom lii génn te lii génn awra la ci moom may nañ ko mu bañ a yëkkati ay loxoom waaye mu bàyyi ay loxoom mu wàcc te mu wax allahu akbar wala buy taf ay loxoom mu taf loxoom téye ko te wax allahu akbar ala kulli haalin yëkkati loxo yi ba mu tolloog nopp yi du ci sart boo ko ci defee baax na boo ko ci defut itam baax na li ciy sart rek mooy kàbbar bi am allahu akbar yëg ne dugg nga ci julli gi ki xas ba wax loolu sañatut a lekk sañatut a naan sañatut a ree sañatut a gestu sañatut a waxtaan ndax léegi dugg na ci julli gi kon julli gi commencé na loolu mooy kàbbaru armal nekk ñaareelu farata ci julli ñetteelu farata bi mooy kii def kàbbaru armal taxawaay bi muy taxaw bi mu koy def maanaam du ma toog ba mu neex ma rek ma ne allahu akbar door a jóg taxaw déedéet waaye day taxaw ba jublu penku door a wax allahu akbar taxawaay boobu farata la ci julli gi mooy ñaareelu farata ñetteelu farata bi nag mooy jàng alfatiha aw saar la woo xam ne mënta ñàkk ci julli gi julli gum amut julli gi baaxut moo xam jullik farata la moo xam jullik naafila la danañ ñëw sax bis ci taxaw ci njariñul saar woowu ak importance yi mu am bokk na ci farata yi mooy taxaw gi ngay taxaw di jàng alfatiha ci ki nga xam ne dafa mën a taxaw yi may wax yépp mooy ki nga xam ne tawatut amut gàllankoor bu teemu mën a taxaw bokk na ci farata yooyu mooy juróom-benneel bi mooy rukkoo mooy jël sa ñaari loxo jàpp ko ci sa ay oom daal di sëgg boo xam ne ku la gis xam ne dafa sëgg ba mu def fa ab diir loolu mooy rukkoo juróom-ñetteelu wala juróom-ñaareelu farata mooy siggi ci rukkoo bi nga rukkoo ba def noonu nga siggi ci juróom-ñetteel bi mooy sujjóot juróom-ñaari ci la koy def sa ñaari loxo ngay teg ci suuf teg sa jë teg sa bakkan teg sa ñaari oom yi teg sa ñaari tànk loolu mooy sujjóot yàlla rek lañ koy defal loolu moom it farata la ci julli gi mooy juróom-ñetteelu farata juróom-ñeenteel bi mooy siggi gi ngay siggee ci sujjóot bi nga sujjóotee da ngay siggiwaat ba toog kon sujjóot bi farata la siggi bi moom it farata la fukkeel bi nag mooy toogaay bi ànd ak sëlmal bi toogaayu taaye ju mujj lañ koy wax taaye ji moom du farata baat yi ngay wax waaye toogaay boobu moom farata la fukkeel bi ak benn mooy kii julli dafa war a dal bu taxawee dafa war a taxaw ba ñëpp xam ne dafa taxaw bu rukkoowee mu rukkoo bañ xam ne dafa rukkoo bu sujjootee mu sujjoot bañ xam ne dafa sujjoot loolu mooy fukkeel bi ak benn mooy dal fukkeel bi ak ñaar mooy yamoo mooy mu taxaw bu équilibré maanaam du wengulu du lem benn tànkam du pant waaye day taxaw bu jub loolu mooy yamoo mooy fukkeel bi ak ñaar fukkeel bi ak ñett mooy mu toftale farata yi maanaam li war a jiitu li ci war a topp ci bi ci mujj te mooy fukkeel bi ak ñeent mooy sëlmal assalaamu aleykum julli gi jeex na yii ma la limal muy fukk tomb ak ñeent mooy fukki faratay julli ak ñeent yi nga xam ne kii julli yii bu mu ci bàyyi julli gi mënta wér bu boobaa am na atte bu ko cay xaar
mooy day sànni ràkka ba loolu amut indiwaat beneen ràkka bu ko mottali bu noppee mu def sujjóot yi nga xam ne moo ci aju danañ ci mas a àgg ci bind insha allah mbokk yi yàlla nañ yàlla nangul suñ julli ndax ki gën a baax ci nit ñi mooy ki nga xamante ne ay julleem baax na te suñ borom nangul ko ko barakallahu fiikum